jërë ngeen jëf mbokki groupe jàngat TV la gën a fës ci xibaaru tey jii di altine ñeenti fan ci weeru mars bokk na ca bataaxal bopp jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon daal dina koy fësal bokk na ca kàddu yam ca wax ci tënk rek ci làkku wolof mooy daal loi amnistie bi nga xam ne njiite réew mi bëgg na koo sàkku ci pencum ndaw yi réew ma muy assemblée daal defuñ ko du lenn lu dul daal bëgg effacer wala daal andiwaat jàmm ci géew politique bi ak ci sàmmat jàmmi réew mi niki noonu tamit loi la bopp assemblée bëggoon na ko voté ngir daal indiwaat jàmm waaye daal delloowaat ñi nga xam ne seen àq ak seen yelleef ak ñi nga xam ne daal jàpp gi ñu leen jàpp taxoon na mënuñoo voté mënuñoo participer ci élection yi ñu delloowaat leen seen àq moom jëwriñ ji nag bokk na sax ca kàddu ya muy fësal mu ne daal loi bi voté wuñ ko ci turu kenn waaye daal dañ koy woote rek ngir gën a defaat li ñuy wax ouverture politique muy daal gën a yaatal kenn ku nekk am liberté mën a far ci parti bu la neex moom jëwriñ ji daal loolu la xamle ne loi la boo xam ne daal dañ ko def ngir gën a indi jàmm ci géew politique bi waaye daal mboolem loo xam ne dañ ko doon toppee ñi ñu teg loxo depuis 2021 ba ci 2024 bi daal ñu daat koy effacé ñu mën a delluwaat ci seen ay njaboot ngir gën a indiwaat jàmm ci biir réew mi loolu daal mooy li nga xam ne moo gën a fës ci bataaxal bi nga xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon daal dina koy xamle tey jii nii moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon daal ci bataaxalam bi wax na ne ñenn ci ñu ñuy jàpp nga xam ne waral na mënuñoo voté mënuñoo bokk ci élection yi dañ leen a bëgg a delloo seen àq ak seen yelleef mu ne daal projet de loi bi ci loolu lay gën a jëm moom jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon daal loolu la xamle ne voté wuñ ko ci turu kenn waaye daal buñ ko voté ci lu yàggatul dara ñëpp danañu génn ngir andiwaat jàmm ci géew politique bi waaye tamit ouverture li ñuy wax ouverture politique mooy daal kenn ku nekk am liberté mën a far fu la neex yaatal géew bi delloosiwaat jàmm loolu daal lañ mën a tënkee ci bataaxal bopp jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon daal dina koy fësal tey ji ci altine ji